te bu kenn jàpp ni ñoom ñoo ciy gagné man dama ciy gagné parce que artiste lu mu ndaw am na ku koy déglu am na ku mu àndal artiste lu mu ndaw mën na la yokk donc win-win la rek rus naa nag dem ba benn fenn fii ci musique te ñi nga xamante ni su may rakk lañ ma bokk ak ñoom réew mi tàllalu ma dal loxo waaw lu ma mës a défendre la donc man waruma toog ba mu dal ma ci beneen aspect bi mais aspect bi ci topp mooy man kese mënuma yóbbu musique bi ak lu ma ko bëgg moomu ma ko man kese la musique sénégalaise ne m'appartient pas donc man kese mënuma ko yóbbu donc dañuy soxla ay branche te ñi fi nekk ñoom ñi ma woowee noonu ñëpp ku ci nekk artiste nga capable nga def du bon boulot lu extraordinaire donc choix la rek man maa ko yëg def ko te bi ma ñëwee it ñoom it vraiment ubbi nañ ma seen i buntu def nañ li ci war man kay maa leen war a gërëm parce que ñoom ñoo ma apporter man apporter lu ma leen dara waaw man maa leen war a gërëm waaw. d'accord beneen bi ci des ñu dama seetlu ni Wally lépp lu ñuy def ci événement nga fexe ba créer benn marketing boo xam ne dina lié ak événement bi justement gis nañ ne nga assisté benn inauguration ñu grand Pape Cheikh Diallo nga jënd ko une somme colossale muy 7 millions ci verre communication la buy lié wu ak le 7 bi la wala non Wally dafa dem ci Papa Cheikh parce que Papa Cheikh moo ko ci Pape Cheikh Diallo depuis amee début wax na leen man maay seul artiste bi ko jaral mu summeeku ànd ak ñoom Zalmané Adama Bey bi nga xamante ni mooy jëkkëru Zeyna Ndour tey di xeex Pape Cheikh c'est un Wally ambulant alors tey bu fi Chanel ñëwoon tey wala Louis Vuitton ngeen baal ma ci publicité bi ñëw di défendre benn cause di cause noble di jaay benn boucle d'oreille leer na ma sénégalais yi dina am ñu fëgg seen poche jënd ko lépp 7 millions waaye ñun dañu am lu gën a rëy Pape Cheikh amuñu animateur bu gën a rëy Pape Cheikh alors muy défendre cause bu noble boobu nga xamante ni man sama askan minimum 6 personnes yoo xamante ni loolu moo leen rey gannaaw yàlla ci seen dem seen génn àdduna ci loolu la jaar muy cancer dama ci war a def suma loxo lu lunettes yi non parce que lii bi ma defee sama cause ba pare jënd naa ay lunettes à part yoo xamante ni prix normal laa ko jëndee mais cause bi laa jënd waaw c'est pas lunettes yi cause bi laa def dama def sama contribution rek waaw ñun Pape Cheikh ñu gënal Louis Vuitton Pape Cheikh ñu gënal Chanel tey Nomade Blue bii moo ma gënal Louis Vuitton moo ma gënal Chanel moo ma gënal leneen je préfère su may takkat sax may takk Nomade Blue. d'accord ñu souhaité woon la àndoon ak yow bi ngay génnee album di wàcc am disque d'or Sénégalais yëpp en masse ànd ak yow di la ko ñaanal ba pare di la support gis nañ ci communication bi ci def lu bëree bëri rawatina sa cellule communication bi donc après le 7 bii nii est-ce que mën nañ xaar Wally nekkaat ci même relance boobu noonu pour jot li nga xam ne moom moo di disque d'or parce que non pas yow mais les Sénégalais ba léegi se pose question boobu noonu mooy kañ la ñuy jot suñu disque d'or bi ñuy Wally Ballago Seck di waaw dinaa leen ko indil bu soobee yàlla dinaa leen ko indil li ñuy wax musique ay buntu la da ngay fëgg rek album ci album la ñu yaakaar disque d'or mais disque d'or single sax mën na ko indi jaam day nangu ndogal ok album boo liggéey ci 4 ans ba mu àgg 5e année tubaab wóolu la jël xaalisam jox la signé la contrat ngay liggéey album bi featuring teg sa baay dégloo ko sax génn àdduna di dox ba nga war a génn album bi jour bi nga war a génn album bi biñ ñëwee suba la sa mag bu jigéen wàññeeku maanaam promotion doxatoo ko nga stop léegi lépp jour bi nga xamante ni moom la ñuy denc sa mag la album bi génn tubaab bi xamul caaxaan génn na ko d'accord waxoo ci waxu album bi 8 jours après
8 jours après album bi maanaam 8e jour suma bu jigéen suma yaay daanu feebar alors bi mu daanoo feebar ñu gàddu yóbbu France may def navette Dakar Paris di ko boole di ko liggéey kooku talu promotion album bi même si je faisais semblant quelques mois après même pas 2 mois et quelques sama yaay wàññeeku du ma nangu ndogal te xam ni nii la war a demee sama yoon gudd na single mën na ko indi beneen album mën na ko indi mais bu dee sérieusement parlant li waroon def ci promotion album bi ak ni ñu ko waroon toppee yàlla may ñu temps boobu ñu def ko ay borom xel nag laay waxal loolu la demee. alors salaamaaleykum waaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax ñu ngi sama mbokku journaliste yi yëpp sama première question mooy yaa ngi dem ci lii bi nga xam ne nii bu ko tijjee yàgg ci jot nañu ko génne ko ci artiste su see yàggul tamit je crois que benn artiste congolais moo doon moom géré ko suñu jundee benn artiste yi moom dafa déplacé datam ba 14 décembre incha allah te mu nekk tëdd la 7 ban tournoi la nga am si lii bi nga xam ne moom compté ñu naan 8000 naan 9000 places ci carrière Wally Ballago Seck lii li nga xam ne moom mooy Adidas Arena. baal ma ak ñëwatal ci question bi. d'accord yaa ngi gisee si Adidas Arena mu nekk lieu emblématique boo xam ne ni ñu fa gisee bëreegul ba kat gisee sax yàggul ci Jeux olympiques bi rek kat bi am na ay africains yi nga xam ne dinañ fa gisee am na koo xam ne dana ba fay gisee artiste congolais boo xam ne dana ba fay gisee mais après mu daal di déplacé waat li nga xam ne mooy itam wala 14 décembre Wally Ballago Seck gisee lieu bu mel noonu bu xam ne ñëpp koy rêvé fu mu toll nii di koy gisee ban tournoi la mën a am ci carrière am. waaw artiste moom lépp looy def rek mën na am côté bu positif ak bu négatif ci sa carrière et man damay positiver tout le temps parce que loolu mindset moo koy def man pour man Adidas Arena bi avant goût la ci U Arena parce que bi may jël Adidas Arena Bercy mi ngi fi bugguma Bercy U Arena laa bëgg ça fait 42 000 places te bu ma yàlla may gudd fan ci laa ko jël donc avant première la gis nga Wally Seck feesal na fii Wally Seck feesal fii man fees naag feesul newatuma ci non newatuma foofu man est-ce que neex na moom ma ñu intéressé parce que man bi may tàmbalee ci suma waajur bu góor di way ñaari nit ñu doon nekk ci piste bi ak ñaar ñi may àndal su may ñëw muy 4 personnes minimum maximum su may way 4 ñooñu laay gis su ma paree wàcc dem tàmm naa ko ma dem ba nga xamante ni su may ñëw wàcc buntu permis di wàcc suma oto nit ñi dañuy màbb fu daw dugg donc fees naag feesul man néew ma foofu U Arena it bés bu ma yàlla mayee ma jël ko fees naag feesul néew ma foofu man néew ma foofu génn naa cadre boobu et je pense que sénégalais léegi dépassé nañ loolu dinañ ñëw dina neex bu soobee yàlla bu ñu yàlla mayee gudd fan le 7 décembre dina neex nekk avant premier waaw.